suñuy jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam xanaa wax ni su ko xaaritoon jar dana ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour. suñu sang bu tedd Maulana Cheikh Idriss di ko ñaanal fan wu gudd ak wér di am contentement bu baax ci bis bi nga xam ni mooy suñu bisu sang di bisu ñaar fukki fan weeru koor muy bis bu màgg boo xam ni ñun kawe na suñu njott ndax daanaka dañoo ñëw ci sëñ bi fekk mu koy jëmmaal mu doon ay tuut tànk mu yar ñu ci ban toll ñu toll nii kon tey ji mbégte la ak contentement bu baax ñu am teewee bis bii nii fekkee ko di ñaan yàlla nag yàgg koo fekkee at yi baree liñ ci mën ren bu déwénee ñu mën kawe suñu ñoot di kontaan tam ci soxna yi ne ci daara ji wax dëgg yàlla soxna yi yëpp ay jàmbaar lañ ay góor yàlla kamaal ñoo fi nekk ndax bu ñu xëyee ba tey ñu ngi jàpp si liggéey bi def ci liñ ci mën ak luñ ci mënul wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ dañ leen di ñaanal ñoom tam gudd fan ak wér ak tawféex ak pas-pas bu gën a yokk saayir ak baatin. ñu ngi siyaar di màggal di warmaal kulikum di ko jiital ci suñu sang Maulana Cheikhuna Cheikh Idrissa bis bi bisu mbégte la ci ñun ñi ko doon waaj ci depuis premier jour koor ba tey di ñaar fukki fan yi weeru koor mu doon bis bu màgg ci ñun di bis bu kawe ñu ciy ànd ak suñu sang Maulana Cheikhuna Cheikh Idrissa di ko sant la yàlla di woo jaam ñëpp su ngoonee ci zikrullah bi ak sa Cheikh Ibrahima Fall di buntu ci yoonu yàlla ndax képp ku dégg zikrullah rek sa xel yëpp day daal di dem ci ki nga xamante ni moo di lamp muy maam Cheikh Ibrahima Fall di jaayante bi nga xamante ni moom la doon jaayanteeg Cheikh Ahmadou Bamba ba mu may ko bis bii tey kon ñun ñuy wax ni suñu wasila Cheikhuna Cheikh Idrissa loolu la doon jaayanteeg Cheikh Assane Diouf ba mu def ci moom li nga xamante ni moo waral bis bii tey jii su ñëwee mu woo jaamu yàlla yi ngir ñu ñëw santale ko yàlla. tombek daje maam Serap Fall ak Serigne Touba nekk bis boo xam ni bis bu kawe la ci yoonu murit
ndax mbir mi ci la leeree suñu agsi fii nag ci kër Seydi bañ fii ñëw waxtu ndaw la woon daanaka comprendre ñu lu bëri nekk waaw mu nekk góor yàlla boo xam ne ku yaatu la ku ñibee njaboot la ku disponible ci njabootam encore fu ñu mënti nekk ak lu ñu mënti xew la muy bànneex muy naqar moo xam moom tawat na wala tawatul dana dagg ay yitteem jaayante ñëw teewal ñu du koom bu ñu yor bu ñu koy jox du dara waaye nag gisoo ko ànd bi mu ànd ak ñun si yàlla mooy wane ne moom dëgg la kon ànd boobu noonu ànd bu yàgg la ànd la boo xam ni àndu tawféex la ànd la boo xam ne àndu mbokk taalibe ak mbokk taalibam la waaye ànd sang ak ay taalibeem la ndax Seydi yemal si diggante sang ak taalibe waaye dafa dawale diggante mbokk taalibe ak mbokk taalibe ndax boo xoolee ni muy doxal ak ñun waaw ndax place sang yombut su fekkee tey ji amoo koom mais moom xoolul li nga am ak li nga ñax moom xewleel rek moom naka yëg rek kon bu bis bi ñëwee war na ñun ñu miraasoon suñu bopp def ko ci bés bi comme nag gisoo ko defee wuñu ko noonu war nañu mën a yenn suñu naaj bi jaayanteel ko ngir taxaw gan yi. yàlla yi tamit jàppale ko lool ndax bu doon sang bi kese te góor yàlla yi pësteefu wuñu affaire bi du dem waaye góor yàlla yi tamit kenn mënu leen a fay lépp lu ñu am ci bis bi lañ koy def muy mag muy ndaw muy góor yàlla yi muy soxna yi ñoom ñëpp laxasaayu nag bëgguñu dara lu neex sang bi neex soxna yi sang bi neex njabootu sang bi rek neex na leen ñoom ñëpp nag ñu ngi kontaan di bégee di ñaan nag mu yokk rek ca kaw ca kanam di ñaanal tamit Cheikh Moustahim Diagne mi nga xam ne moo jiite maanaam yëf yi ak soxna Faati mi nga xam ne mooy jëwriñ bi ak Pam sëñ Pam ñag moom dañ koy ñaagal duñ ko ñaanal ndax macha allah moom tamit lépp moom la Pam ñag lu mu am ci bis bi la ko def barke Cheikh Moussa barke Cheikh Idi di ko ñaanal yal na yàlla may ko njaboot goo xamante ne nii dinañ dem ba aw ko ci barke Cheikh Moussa kontaan nañ torop suñu xol sedd na bu baax. di wax ne am nañ contentement bu wér a wér ci bésu tey bii nii liñ naan chaque année day gën a avancé di gën a yokk loolu lañ ci gën a remarqué ndax kontaan maanaam tànki yàlla moo amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am. sa xéewal ñu mën a indi jàppale suñu sang bu tedd bii ci bis bi kon loolu rek contentement la. di ko ñaanal nag mu yàgg fi lool te ànd ak wér juuf yaram bi sant nañ ko bu wér a wér ndax lii lépp moom la wax dëgg yàlla. suñu ànd ak sëriñ bi moom du lenn dul yàlla sëriñ bi moom yàlla rek la ñu àndeek moom ndax àndeek ñoo moom sant àndeek ñoo moom waaso àndeek ñoo lenn yàlla rek lañu gis ci moom topp ko mu won ñu yàlla jooju ba ñu gis ko di yëg ko moo waral bis bii nii tey kon nun def lenn lu sant ko rek di ko gërëm ndax sëñ bi daa def loo xam ne lu kawe suñu njott la ñu doon ay tuut tànk mu jot ñu yar ñu héberger ñu ci këram bépp éducation boo gis mu nekk ci ñun rek Maolana Cheikh Idi moo ko def si ñun te loolu du lenn lu xam-xam bu sell bi mu jël ko def ko si ñun ñu koy dundee du ko waxee saa su nekk kon amuñu lenn luñ ci wax di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér. ñu ngi sant di gërëm ñëpp di gërëm képp koo xam ne teew nga ci bis bi ak képp koo xam ne bëggoon ngaa teew te teewoo ñu ngi lay sant di la gërëm di sant tamit mention spéciale waa diaspora bi gis nañ seen taxawaay ci liggéey bi xéwal gi ñëw na lépp saawaan baawaan kon nag sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp wasalaam. waaw suñu ànd ak sang bi lenn rek moo ko sabab muy yàlla laa ilaha illallah la ñu jox loo doongu lañ àndeek moom muy laa ilaha illallah loolu lañ ko sabab tey jii ba moo waral lii lépp affaire bi leen la rek muy laa ilaha illallah raxul deful dara loolu kese la benn baat boobu kese la. waaw soxna yi li ma leen wax mooy ñu jàpp ba mu dëgër te xam ni bés bi même buñ ko kiiwul sax maanaam borom bés bi moo ko ñagal boppam kon soxna yi jàpp leen bu baax a baax ndax maanaam ñun ñoo koy dooleel ñun tamit tey jii nii fu mu nekk ñun ñooy ñëw dooleel ko waaw loolu da laa ci mën a wax kontaan naa bu baax njàmbe ndax da di suñu baay te bu ñuy wax ci moom dañ naan lim leen jur moo tax waaye jëmm la joo xamante ni ñun sax daf ñoo yéem ci ragal yàllaam ci bëgg yàllaam day wax ni lépp lu ma leen jox ngeen yëg ko moo ma gënal ngeen di liggéey ñëw di ma jox moo ma gënal ngeen di jël àddiya ñëw di ma ko jox kaay leen ñu jaamu yàlla ngeen jaamu yàlla ma jaamu yàlla ku dee yàlla fay loolu lay jaayante ak ñi nga xamante ni ñoo bootu ci ginnaawam ak saa di wax ni Cheikh Moussa jëmm jooju ci lim ñu woo benn baat képp la muy kalimatul xaq miftaahul jannati muy baatu laa ilaha illallah di wax ni mbokk soxna yi nañ takkaat laxasaay yi gën a passeefuwaat gën a jaayantewaat te xam ni liggéey bi des na lu baree bari tàmbalee guñu sax nag. Cheikh Moussa gërëm na ay ñoñam gërëm nañ liggéey bi rafet na
taaru na lool wax dëgg yàlla ndax tey jii fépp foo xamante ni mission bi egg na fa rek boo xoolee ci ginnaaw di nga fa gis Ndiamé TV kon sa liggéey rafet na macha allah. suñuy jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ni su ko xaaritoon jar doonaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour.